waaw salaamaaleykum wax dëgg yàlla kontaan nañ de affaire yi moom macha allah ñëpp kontaan nañ boobu ba tey nag dànkaafuwuñ ci kenn ku dul géwal yi déggoo ñu dànkaafu tëgg yi déggoo ñu dànkaafu lawbe yi déggoo ñu dànkaafu lébu déggoo ñu dànkaafu benn ñeeño bu dul géwal yi lañ dànkaafu ngeen xam ne gàcce ngeen ñuy teg rëy na gàcce ngeen ñuy teg rëy na lillahi wa rasulihi amul géwalu juddu amul géwalu bokk koñ amul géwalu sama yaay amul géwalu sama mam ngir yàlla dimbali leen ñëw buñ leen gis ci lenn dem leen ngeen uti métier allez faire des formations et allez travailler maa koy waxal lu baax jullit bu ko gisal moroom jullitam waxal ko ku baax ku ko gisal moroom ku baaxam waxal ko doy na ci sëkk affaire yi ñuy bëgg a rey yéen ñuy bëgg a rusloo xat nañ ci réew mi dànkaafuñ kenn ku dul ñun donc ngeen war a xam ne li ngeen nekkee du dëgg du yoon li ngeen nekkee ñaaw na li ngeen nekkee toroxal na suñu askan